kay mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci ziaré ci màggal gi nga xam ne bisub sell la bisub ñaan la bisub barkeelu la ñu ngi fii ba tey ci ziaré yi toog suñu kilifa ñëw fi nag fekk fii mu toog toogaayu baayam di ñaan suñu borom guddal fanam te wérali cëram Mbàkke ñu nuyu la ba ziaré la di ñaan suñu borom yàlla bàyyi la fi bootu maam Cheikh Anta Mbàkke borom gaan bi ñu fekk sëñ Abdou Khafour mu toog toogaayu baayam te mat ko sëkk te matale ko ndax biñu demee di ko ziaré ji rakkam ji sell ji danañu dem leen ci moom ngeen ziaré ji ko ndax moom ci ngeen war a dem man war a ñëw ci ñu man nga xam ne ak mbaax ak pas-pasam moo tax tey ji ñu ñëw fi di ko wax tamit di ko ñaan suñu borom yàlla bàyyi ko mu njaboot gi ci bak Sidna Ahmed ci bak Serigne Touba xasida yi ñu bëggoon njaboot Magalu Daaru Salaam lan moo tax ak lu waral bis bi at mu jot muy gën a mel nii. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi sant yàlla bu baax bañ fi dajee tey jii si kanamu sëñ Abdou Khafour moom sëñ Omar surtout sëñ Modou Mamoun la boo xam ne wax dëgg yàlla ku gis mbooloo mi ni mu demee xam nga ne jikkoom moo ko may ak yëgoo gi mu am yëg si taalibe yi ak mbindeef yi te loolu rek mooy liggéey bi te loolu mooy ndonali ndokk nag suñu borom ba mu defal leen tawféex ngeen di dox di saytu lu xam ne moo war ci liggéey bi ci ëtt bi di ëttub Serigne Touba di ëttub Maam Cheikh Anta tey jii yàlla dafa ku yàlla defal tawféex nga rot si dëkk bi rafetal njort moom loo bëgg di nga ko am te yàlla tax jëmi Serigne Touba ndokk nag ba leen yàlla dafa leen tawféex si jëmm ji ngeen ñëw ba bay di taataan ji kon loolu tawféex la ku baax a ngi nii ku yëg doomu aadama ngi nii ku bëgg ay taalibe ma ngi nii ku bëgg ak njabootam a ngi nii ndokk nag suñu borom ba mu ñu defee ne lépp ngeen fekk daayira yi nekk nii ak njaboot gi ñëpp ñëw nii kon nag ak sant la rek di ñaan yàlla suñu borom bi dimbali ñu ñu fekk ko ay déwéni yàlla defal ñu ay tawfeex ak ngëneel kenn bañ a manqué waaye wax dëgg yàlla moom liñ ko ëmbal wala taalibe yi ëmbal ko kenn ku ne boo ko bëggoon a génne di nga ko tële ndax ak mbaaxam rek kon nag moom ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal te lépp doomu aadama nag moo dalee noonu waaye moom ku baax kii moom wax dëgg yàlla ku ne ci agronome wax dëgg yàlla li nga ko ëmbal moom tawfeex na. mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziare di leen delloo njukkal di leen ñaanal yàlla bés bi tey bi lépp lu fi waay wut si yàlla na ko yàlla defal ci barke maam Cheikh Anta Mbacké jëmm ji nag dafa doon koo xam ne kenn mënut a wax ci moom ndax ku yokkul da ngaa wàññi kii wax dëgg yàlla ñun jooyatuñu sëñ Sidi jooyatuñu Cheikh Modou kii bi mu ñëwee dafa yaatal kii bi mu ñëwee dafa yokk kii bi mu ñëwee ku tabe ku laabiir ku yërëm doomu aadama ku boole ñëpp yiir ñëpp mate ko rek macha allah dañ koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér kii dañ koy ñaanal lépp lu mu sumb yàlla na ko maam Cheikh Anta eggale yàlla na ko borom Daaru Salaam eggale ndax kii bu fi yàggee sunu ndam la kii bu fi yàggee sunu sutura la sunu teranga la taalibe yi ñëw ci kër gi ñëpp da leen a yaatal ba nga xamante ne bii dañoo sawar bu ñuy ñëw ci kër gi dañuy yàkkamti dañuy sawar kii dañ koy ñaanal yàlla rek mënuñoo wax ci moom billaay mënuñoo wax ci moom ndax kii bu ñu waxee ci moom doo moytul cet topp te wax dëgg yàlla dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla lafal cet rek te yàlla may ko gudd fan ak wér jooyatuñu ay magam bi mu ñëwee toog jooyuñu ay magam wax dëgg yàlla ndax matale na macha allah tubarkàlla wax dëgg yàlla yokku na yaatal na yiir na ëmb na ci njaboot gépp uf na leen dañ koy ñaanal yàlla rek ci barke maamam ci bés bu tedd bi yàlla na ko yàlla yokk yàlla na ko yàlla dooli xéewal dooli ko wér dooli ko sutura may ko gudd fan ak wér asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ndax biñ fi ñëw seede yi ñu seede ci moom nañu dem leen fa moo ñu fi indi ndax Daaru Salaam man dama koy takk na ngeen si daaw damaa wér di woon lool barke Sëriñ Tuubaa waaye ca bis ba dama cee ñaanoon tey ma fekke ko moo tax daaw ñëwuma waaye sant ko yàlla rek man nee naa damaa dikk ba ci pencum Daaru Salaam ma ñaan sama soxla ñibbi loolu rek laa def dem ñibbi ndax booba tiit naa jaaxle naa waaye nag bi ma ko takkee gis naa ko waaye jëmm ji naka laa wax rek ñëpp ne ma dem fa seeti ko ku baax la de ñaanal yàgg fi nag ma la fi fekk ci barke Serigne Touba xasida yi jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf